ci turu buur lay tàmbulee te julliwaat ci Mustafa yonen ba bismillahi ci turu buur lay tàmbulee te julliwaat ci Mustafa yonen ba tey sant Seexuna Ahmadul Xadim tey sopp Seex Abdul Xaadir ibnul Xadim te jéema jóg xamleeti fi soppeem ba ab taalubeem bu bëgg lool imam ba jéem naa ko daw mu dul ca weeru koor wa fekke ko ren ma dellu tuut ca loola te dellu ñaan yàlla ci barke weeru koor sëñ Daam bu soog nga yàgg te wér ba dégg maam ba yeggale waar wa desoon ca tool ba mook soppe yeeg soppe yi des ca tool ba ca nit fu sax baan la mel ne dañ maa wax ne weer waa ngi teru sonalatil sa xel mi dama ne sëriñ Faal yow tee nga jóg te sargalaat sëriñ bi tax sa xel mi dal ba ngay xalaat sëriñ Faal yow tee nga jóg te sargalaat sëriñ bi tax sa xel mi dal ba ngay xalaat Seex Maxtaar Buso moo la jëlee ci ñàkk a xam-xamal lëlëf moo la jëlee ci ñàkk a am-amal lëlëf Seex Maxtaar Buso moo la jëlee ci ñàkk a xam-xamal lëlëf moo la jëlee ci ñàkk a am-amal lëlëf kon war nga foo tollu naa ko jërëjëf ak bépp donga bu yëg ne may na lëlëf Muxtaar xanaa sa xel mi daa daj Amadu waxuma mbër mi sa turandoo laay yootu Muxtaar xanaa sa xel mi daa daj Amadu waxuma mbër mi sa turandoo laay yootu moom lañu Bamba booleel ci biir toolam bi mat na sëriñ séeréer lu mbir xam nañu ni Seex Muxtaar Buso moom lañu Bamba booleel ci biir toolam bi mat na sëriñ séeréer lu mbir xam nañu ni moom lañu Bamba booleel ci biir toolam bi mat na sëriñ séeréer lu mbir xam nañu ni jàmbaar la woon ci toolu Seexu Bamba bi te jëwrinam gërëm na ko Seex Jiili Seex Maxtaar Buso jàmbaar la woon ci toolu Seexu Bamba bi te jëwrinam gërëm na ko Seex Jiili Seex Maxtaar Buso jàmbaar la woon ci toolu Seexu Bamba bi te jëwrinam gërëm na ko Seex Jiili gëmoon na ko yaakaar ko lool doyloo ko Seex Jiili lay wéttali ko fu mu tollu Seex Maxtaar Buso gëmoon na ko yaakaar ko lool doyloo ko Seex Jiili lay wéttali ko fu mu tollu moo ñeme woon njaboot dongam daawul yalwaan bëgg ko woon day aaye it kuy yalwaan Seex Maxtaar Buso moo ñeme woon njaboot dongam daawul yalwaan bëgg ko woon day aaye it kuy yalwaan bëggul woon ku dóor ab dongam ci daaraam mbaa saaga it mbaa mettital ab dongam Seex Maxtaar Buso bëggul woon ku dóor ab dongam ci daaraam mbaa saaga it mbaa mettital ab dongam saatu masaana waaj ba jëm ca daara ja donga yi bég te xam ne tey la noos ga Seex Maxtaar Buso saabu masaana waaj ba jëm ca daara ja donga yi bég te xam ne tey la noos ga fuñ tollu rek di déglu riirum woto ba léeg-léegi sax ñu sentu Mercedes ba te bu masaana waaw ba seen dongam ya day bég di ree di woote ngir na mel ga te bu ñëwaan donga ya daw nuy ji ko mu leen di jox sëri ca tey na manti ko te ñëw ga kër ga daana ca biir ngir la jomba alxuraan ja ak xasiida ya daawuñ teggi ko alxuraan de jooy na ko ak xasiida yi suufes lu mbir yaakaar ja tas na donga yi
rajaba jooy mbaa saxbaan mbaa ramadaan yi yetti weer daawu ca dog bëccëg yaa Seex Maxtaar Buso rajaba jooy mbaa saxbaan mbaa ramadaan yi yetti weer daawu ca dog bëccëg yaa rajaba jooy mbaa saxbaan mbaa ramadaan yi yetti weer daawu ca dog bëccëg yaa rajaba jooy mbaa saxbaan mbaa ramadaan yi yetti weer daawu ca dog bëccëg yaa ba muy demit koor la yóbbaale mbaa yéene ja ndax boobu bis daana ko wóor moo donga yaa Seex Maxtaar Buso ba muy demit koor la yóbbaale mbaa yéene ja ndax boobu bis daana ko wóor moo donga yaa yéen donga yi nañ yedd tuur suñ bopp na bët bu rusul toj waxi wolof la mooma mag ku ne ci ñun sëriñ bi dafa na la loo man daal nañ sax ci jox seen Daam Buso yi lu man di daal ku ne ci ñun sëriñ bi dafa na loo war a fay te asgol saabu lebee kat war a fay ma dellu ñaan yàlla ci barkeb Ramadan seen Daam Buso nga yàgg fi lool na teye daan ba yeggale waar wa desoon ca tool ba moom doo nga yegg soppe yi des ca tool ba élèves yi njàng mi na àgg tabarkeel bañ yeggaleel sëriñ bi la mbëggoon fii lu mbeel amina amina ci barkeb Seexna Seex Abdul Xaadir Mbakke imaamuna amina amina ci barkeb Seexna Seex Abdul Xaadir Mbakke imaamuna amina amina ci barkeb Seexuna Seex Abdul Xaadir Mbakke imaamuna subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin